lii naa ñëpp fii lay tàmbalee yéen ci sunu revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal gi yëgle kaay gi ne talaata àllarba ba alxames yëgle kaay gi ne ñu nekk ci gàmmu gi di màggal guddi sangu-sang yi libération yëgle kaay ne ma kaay ñu dem ca Lagros fekk fa lu yéeme te doy waar jenn jigéen saas ndaw moo doon amal ab balaat moto waaw yéeg ci moto bi laa la wax mooy ñooñu nekk ci wetu géej gi rek yor moto bu ngand bi wër xale bu jigéen bi 20 ans la am yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam Adama Awa Diallo luy wuyoo moom Adama Awa Diallo day moto ba daanu mu faat te kat ku góor ka nga xamante ni moom la àndaloon ma ngi ko doon filmé wëppute la waaye nag kaay ma wax la moniteur ba ka nga xamante ni mu ngay wóy ci turu Mamadou Faye moom moniteur ba ci jëmi boppam jàppees nanu ko l'observateur yëgle kaay ne ma keneen kanu jàppaat waa ji maane la sant de aala tàmbale aw turam mu sant maane moom 23 ans la moom ci jëmi boppam ca Saly te la mu doon jéem a def fa yéeme te doy waar moom ci jëmi boppam da doon jéem a violé ab dëkkandoom boo xamante ne am na 68 ans kii kay am maire la doon jéem a violé lii ku wax lii wax la ca des réew mi yéeme te doy waar libération yëgle kaay ne ma lu doy waar li gone yi dund ci géej gi waaw ak ci mbekk meggaalu loo ca yi ma ne ba na gën a mi ngi wéy de phénomène baa ngi continuer te fun jëm ak Barça wala Barça gi diggante damay dem départ ga tentative ba ñu bëgg a dem ak ñi nga xamante ne ñoo faatu ni tulleeg màlle riir maa ngi mel ni mbàccum gerte gone yi lànk ni géej gi rek moo waa dax laa kay fi toll ni tembe war na noo jommeeti xolal ñaari gaalati laa la wax benn bi am 57 ba ca addes am 76 migrants moo teere fa dax laa beneen boo xamante ne 78 laa wax la am waaye am na jenn jigéen ja fa nekk boobaan ma nga ca Canaries buubu seen ma nga xamante ni consul général du Sénégal la fa nga xamante ni moo di ca dax laa moom da yëkkati na ay kàddoom ma nga naan xoolal ma kaay ma wax la le 1er avril ak négéni ba jamono ji may wax ak yéen la marine marocaine ma ne jël na laa wax gis nanu jima sauvé nanu lu tolloog 24 pirogues seetal ma lii ñaar fukk ak ñeenti gaal ak 2500 personnes te kat li ci ëpp ci ñoom ay jeunes lañu ay ñun sunu jeunesse bi bu dee ñooma fu nu jëm buubu seen de nee na ma ab benn jeune nee na ma xanaa xamoo ni man mi sama tontinub yaay moom ci laa defi pexe ba ñëw tontin am nat déggal lii autorité yi Mauritanie ya waaw ñoom de confirmé nañ ne am na juróomi sénégalais yoo xamante ni faatu na ci gaal yi nga xamante ni jot naa këpp xoolal ma lii xoolal ma am na yeneen ñetti gaal yoo xamante ni dooroon na départ nu fexe ba ëyu leen kalkalankaa leen waaw te Koufontine Malika ak Saint-Louis lii fu nu jëm moom kay ku ko xam na ma ko wax tribune yégle kaay ni ma ñun daal wax dëgg jommi nañu ci mbir mu nu mel xoolal ci 2023 gilee lu ëpp 2500 migrants laa la wax ñii faatu nañu ñii réer nañu ci géej gi mëri laa wax kenn xamul fu nu ne seeni mbokk toog ni xerew di leen wër a seet te xamuñu fu nu ne fu ne weexlu nan fa di seet ak a def lu ne te gisuñu ñu daw seeti vox populi yégle kaay mu ni ma waaw kaa ñu dem ma woon la nga xamante ni moom la ñuy waaj a gis de muy démarrage parrainage yi ci jëmi bopp élection yi présidentielle yi nu jëm ma ni parrainage ba laa la wax fiis yi nga xamante ni moom la ñuy xaatim de dees koy waaj a jox tribune yégle kaay ni ma ni ko ci fiisi parrainage yi lée ki nga xamante ni moo di njiitum réew président Macky Sall défier na cour de la justice de la CEDEAO ndax ñoom nanu ko bëggee na ko njiitum réew mi fa séene amale waroon na de ma ni bokkul laas yégle kaay ni ma lu ci am ba des daal candidat yi niki tey ji lañu fa séene jot seeni fiche de ñoom ñi nga xamante ne ñoo bëgg a doon président de la république ci réew mi askan sunu gaal gi lee le quotidien yëgle kaay ne ma début du parrainage aujourd'hui au plo la dépêche yëgle kaay na ma ko dippee moo di charge au parrainage fi ñu toll nii tembe gaa ya laa la wax ku ne da nga jéem a dóor sa bopp fenn ngir matal la nga xamante ni moom la laaj ngir nga mën a mbokk ci élection yi ñu jëm ci élection yi présidentielle yi ñu jëm l'éveil yëgle kaay ni ma Serigne Moustapha Sy ci jëmi boppam yëkkati na ay kàddu ci gàmmu gi de wax na nee na ay taalibeem nuppi taxaar ko déglu laa la wax réew mi quotidien yëgle kaay na ma ko dippee moo di gàmmu seen réew mi quotidien yëgle kaay na ma ko dippee moo di gàmmu 2023 c'est Serigne Moustapha Sy nuit de révélation au champ de course wax na ci diggante Ousmane Sonko ak Yewwi Askan Wi ne waaye yéen Yewwi toog leen yéen nga xam ngeen ni Ousmane Sonko ci jëmi boppam ñàkk leen bëgg a gis a tax mu demee nii mu demee bés ba le jour yëgle kaay ne moom Serigne Moustapha Sy moo ko wax de ma nga naan Sonko crise yi mu doon similé ca hôpital ba bañ a gis waaye Yewwi ko waral ma nga naan may itam xalifa bi yii waaw di xalif général des Tidianes du tànn Amadou Ba waaw 24 heures yëgle kaay ma nga naan waaw Serigne Moustapha Sy ne régime bi ci jëmi boppam def nañ lu ne ngir bloqué Ousmane Sonko te xanaa xamuñu ne bu ma neexee ma ànd ak moom jàlle ko les écoles yi jox ko kàddu ga mu naan waaw fi mu toll ni tembe de man naa dem sax sans Sonko itam ma bëggoon dara ci réew mi soxlawuma électorat Sonko ngir gañ wax naa itam Yewwi Askan Wi seen leader yi waaye jaru woon ngeen di dem di seeti xalifa bi yor yëgle kaay jox ko kàddu ma nga naan pare nañu laa wax ngir confrontation libération yëgle kaay ni ma Serigne Moustapha njiital Moustarchidine wal Moustarchidaat ne moo xam A wala B lu ak lu mën a am laa wax changement day am moo nga naan ci gàmmu gi sax xanaa xamoo ne am na ñoo xamante ne fa séene na wan nañ ñoo attaqué ki pistolet ak ay lacrymogène waaye nag jël nañ ci suñu matukaay yu mat sëkk laa wax si du quotidien yëgle kaay ni ma Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes ne nañu jëlaat suñu jikko yeeg suñu xel yeeg suñu lépp laa la wax wiiraat ko ci sangu-sang yi yaa Rasulullaay borom guddi gi nanu ko def modèle tey roy ci moom si du quotidien ba tey ni ma ci gàmmu gi njiitum réew président Macky Sall mboole seen fu mu dem ci kër kilifa yi diine yi ci jëmi boppam Amadou Ba la fa jaay ba mu jar nga xamante ni Sénégal yépp ko jaay ba mu jar nag
kooka yëglekaay bi di yor ni ma kooka Ousmane Sonko lay wuyoo Tahirou Sarr yëkkati ay kàddoom naama njiitum réew président Macky Sall li mu bëgg mooy tere ñu Ousmane Sonko fexe ba duñu ko am Sonko mi nga xamante ne mooy le vrai président préparé par les Sénégalais ñu daw seete Aly Ngouille Ndiaye bés bi le jour yëglekaay ni moom day waxtaan nag Mohamed Boun Abdallah Dionne ngir ñu def coalition sa Gossas l'essentiel du jour yëglekaay ni moom Mohamed Boun Abdallah Dionne ndax àndam ak njiitum réew président Macky Sall daa jeex tàkkam dee di ko dujee yëglekaay indil ñu ka nga xamante ne moom it soobu na ci xeex bi laa wax ne ci géew bi kooku Abdoulaye Sylla lay wuyoo moo xam ca Tivaouane Kaolack ne ba Ndiassane fépp laa la wax fu ne yóbbu na fa ay moyens ay logistique yu am solo ak ay nag kay baloo seen kër kilifa yi dinay kontaan ci moom le regard yëglekaay bët bi ni ma lu ci am ba des daal moom galab de départ dëgg la ñu nekk ma ne ci li nga xamante ni moo di wàllum parrainage bi wàllum daw bi wër bi fichier yi nga xamante ni moo koy def ni ki tey la fa séenee génn matal mbaa doo dem rek siy laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caageen jëf jërë ngeen jëf caageen jëf mbokk yi xarit yeeg jëkkandoo yi di leen jox seen wàccuwaay di leen baal àq te di leen ko baalu di leen kontaane bu baax a baax yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci yéen fu mën a nekk ci biir réew ak bitim réew fu fekk nañ la fa ni la jàpp loxo daal la siyaar jox la itam sa wàccuwaay mbokk yi di leen kontaane itam bu baax a baax a baax a baax di leen ndokkale ak di leen baalu àq te di leen ko baal ci lu ñu jógee di gàmm gu am solo gi mu nekk guddi goo xamante ni guddik sant yàlla la guddik kawe la guddik yokku la guddik ndam la guddik jaamu la donc ñu ngi ciy jaajëfal ñëpp di nuyu nag képp koo xamante ni rek jënd nga ci café gi waaw am na fi ne waaw sachet 2000 am na sachet 1000 francs am na retouru gàmm ñi defoon commande ñëpp mën nañoo ñëw jël si seen café wala ñu woo ma jox leen seen café 78 453 48 86 Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi kaa nuyu bu baax a baax di ko bigee di bigee Serigne Abdou Bakar Daabo sama xarit la Serigne Ardo ñoom maa ngi leen di bigee bu baax sëñ Pullo ñoom sama nit yi ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal di leen jox seen wàcc waaye damay bañ a lim maa ngi ma ni ku lim juum man leen man moom bu ma limee du ma juum dama dul matal ndax samay nit danoo baax macha allah bigee naa leen bu baax a baax Maguette Cissé madame Touré borom bés bi maa ngi lay bigee di bigee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel également mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi seen mbokk la seen xarit Fall Damel mbokk yi gis ngeen nag li nu tàmbalee di ab kawteef la moom ndax yow munoo nager munoo déggal ma naan nager sax yow munoo dawal moto yooyu munoo ko xamoo ko loo ciy jël di ko dawal ba musiba mbaaba kumba mi dal la ci bu ngeen di def du ngeen def mukk lu ngeen xam mbaa lu ngeen man lu mu ci dawal ba musiba mbaaba kumba mi dal ko ci lu mu ci wuti woon lan la ca wuti woon ba musiba bii dal ko ci xam nga nag Sénégal nag ñun chaque jour rek nag waaye xam nga ku xës ba faatu yi nag faatu na rek nan ko ñaanal yàlla rek waaye nag daal moto yu ngand yooyu mooy yi ñuy dawal ci wetu tefes gi yooyu daal taamu ma man jigéen du ko dawal waxuma la jigéen waaye góor gu ko mënul sax waru ko dawal doy na waar waaye yow waa gaal yi nag looce yi gone yi di ko dëkk rek ci réew mii nu nekk nii baax na xoola kooku doon dina bi yaayam la jël yóbbu ñàkk espoir wóorul de baaxul de y a pas de chômage ci liggéey li am ci réew mi am na fi mën naa ne tet walaay tekki am na fi aw yoon wu jupp xoj boo ko jëlee rek tekki waaye yoon wi boo ko bëggee jël bëggat saale yàlla di xool gauche xool droite doo dem da ngay ndaw du am jot fulaak fayda ngay am heure boo xëy dem wuti loo am bu tëdd jotee nga tëdd buy jeewu jotee nga jóg jeex na Mia Diouf maa ngi lay bëggee bàyyil di ma tooñ Mia Papa Diop maa ngi lay bëggee bu baax a baax di bëggee Cheikh Omar Diop di bëggee Dame Kunta di bëggee Lamine Ndiaye di bëggee bu baax a baax Keba Dia di bëggee bu baax a baax Pullo di bëggee sama xarit Mohamed Lo maa ngi koy bëggee bu baax a baax Laat Diop maa ngi koy bëggee di bëggee Ngañ Jaxum pa sama waa ji bëggee naa ko ji bi baax bëggee naa ko bu baax a baax a baax di bëggee bu baax a baax Déthialo di bëggee bu baax a baax Mamadou Diouf di bëggee Abdou Kane di bëggee bu baax a baax Maodo Kane di bëggee bu baax a baax Baye Modou Yade di bëggee bu baax a baax Saliou bëggee Mamadou Faye di bëggee bu baax a baax Ngañ Jaxum pa ñaari yoon xam nga gis nga ma penda dem di bëggee bu baax a baax Ngañ Jaxum pa encore ngañ baal commentaire yu bari Saliou Sylla nuyu nañ ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi jox leen dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf seen mbokk seen xarit Fall Damel